salaamaaleykum. Boutiquier na nga def. maaleykum salaam. maa ngi fi alhamdulilah. Bon, on cherche un jeune homme du nom de Boy Café Touba. dégg naa ci Café Touba de waxal wala ma kam lu mu def loo koy doyee wax mi loo koy doyee. lu mu def sa yoon nekku si. wax ma ndax xam nga ko wala xamoo ko. waaye kam naa kay sumu booy la fii nii de jaay gis nga keer bee fi mu teg foofu lay toog di jaay Café Touba. Ah bon xam nga ko. c'est la police. police. kaw ma ko de damay dégg waa koñ bi di wax Boy Café Touba rek waaye mosuma ko gis monsieur le agent mosuma ko gis kaw ma ko. kii moo ñeme yàlla. yow ñu tegtal ma ne ma fii lay jaayee nga naan mosoo ko gis. mos naa ko gis de mairie mi yi di waaye mosuma ko xool mos naa ko gis mairie mi yi di waaye mairie am ci yow de. bul ma fontoo wax ma Boy Café Touba fu mu nekk wala ma yóbbu la je vais t'embarquer. déedéet waaw léegi kaaral mu woo ko téléphone 77 800 tey ñëwul kaaral mu woo ko téléphone waxoon na ma day seet ndijaayam boobu di dawal fas dem nekk Thiaroye kaaral mu woo ko. Vous êtes en contact avec la boîte à messages de... boîte vocale laa jot. génnal ñu dem commissariat je vais t'embarquer toi di nga wax par force. monsieur le commissaire bu dem loo taxaw ma expliqué ay war na ma monsieur sa policier njëkk nekk waxee ko monsieur kaaral